yëkkati bu loolu moom yëkkati moom laa suuf gannaaw bi nu sante yàlla julli ci yonant bi alayhi salaatu wassalaam di sant suñu ñaari xarit yi nga xam ne benn lanu muy sëñ Saalix Mbàkke sëñ Muntaqa xam ne amu ci kenn koo xam ne mat naa ci yow seede ndax suñu diggante yàlla def ko bu yàgg kenn ku ci nekk sama diggante ak moom ñëpp xam nañ ko sëñ Muntaqa xam bi mu nekkee doomi Cheikh Ahmadul Bachir waaye jikkoy boppam ak melow boppam boole na moom bu yàgg muy koo xam ne ku ma naw la ku ma sopp la koo xam ne ku ma bëgg la itam gannaaw kon sopp naa ko naw naa ko bëgg naa ko ci ay melow ma ki jikkoom bëggam lu baax di it nit koo xam ne suñu borom daf koo def ci wommatekat yi nga xam ne dañuy xettali mbindeef yi loolu nekk ci moom boole nu du luy dañ day luy sax ba faw di yokk ba abadan sëñ Saalix daanaka sax loolu ma di leen ko wax moom itam ndax dafa fés no bokkoon nekk ci réew arab yi di sax te du jiitu loolu it yàlla boole wan nañu li mu wax ci sëñ Muntaqa lépp nekk ci moom xam-xamam it du lu kenn umpalewu di lu bir àdduna bépp mu di njiit loo xam ni day leeral yoon wi xotti ko jaarale ci yëkkati bu loolu moom yëkkati moom laa suuf